bismillahi barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall Bisakour. Assalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi siyaar baax mbokku jullit yëpp di leen màggal bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan it suñu kàddu yi fekk leen si jàmm ak salaam barke Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall. fas yéene yëkkati leen ci ay kàddu laa bi rek ci tolluwaay jamono ak philosophie bi nga xam nit ñi moom lañ dund te mën a ñàkk nag ndax loolu moom sama yëg-yëgu bopp laa xëy na waaye daal jàpp naa lu mën a ñàkk la. ndax léeg-léeg may teewlu waxtaani Baye Ndiaga Diop radiyallahu taala anhu wala Serigne Samme radiyallahu taala anhu wala Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Touba Cheikhul Khadim wala ñenn ci gaa yi baax ci borom xam-xam yi waaye léeg-léeg damay gis ci commentaire yi sax ñu bind ne man duma murit tijaan laa waaye dama bëgg Serigne Samme wala dama bëgg Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké wala dama bëgg diw ak diw nga nit ne duma murit laayeen laa waaye dama bëgg suñu am waaye nangam sàngam duma nangam waaye nangam laa waaye dama bëgg nangam jàpp naa loolu daa mën a ñàkk wax jooju noonu daa mën a ñàkk nit ki di ko def si xelam. nit ñi ñëpp genn jëmm ji leen te kenn lañu sàkku ngërëmam muy sunu borom subhanahu wa taala genn leer la muy yàlla sunu borom genn leer googu lañ jokk ñun ñëpp yoon wi nga ko ayee moo wuute yoonu murit tiijaan xaadir laayeen ku ci nekk foo ci jokk boo ci doxee pas-pas ngir sàkku ci sa ngërëmu sa borom foofee nga fa jokk da nga ko am waaye teew la nga war bëgg ñëpp mboolem ku yàlla sàkk waxuma la sax jullit ak moroom jullit tamit mais mboolem ku yàlla sàkk sa xol bi dafa war a yëg kooku ngir jëm yàlla mi ko sàkk tam sàkk la yow sa jëmm ji sama yëg-yëg boobu laay wax jën nag amaana mën naa jëm ci kaar waaye nañ ko dégg waaye sama yëg-yëg la waaw waaye nit ki baat boobu philosophie xel loolu nit ñi des seen xel yi moo mën a dakk daal waaw murid laa waaye dama bëgg suñ nangam si murid laa waaye dama bëgg suñ nangam ñas wala tijaan laa wala dama bëgg suñ nangam mbàkke wala dama bëgg suñ nangam faal ñas laa waaye dama bëgg suñ nangam faal wala mbàkke wala si baat maanaam philosophie boobu nit ñi di dund nii jamono yi moo mën a ñàkk wax dëgg yàlla. ay jullit bi ñu ànd amul xaaj ak seen dañoo war yëggante seen biir xol yi te bëggante ngir jëm yàlla rek tax. jullit ak ku dul jullit sax jullit da nga war bëgg mbindeef bu yàlla sàkk da nga ko yëg ci sa xol bëgg ko ngir jëm yàlla rek tax waaw nii philosophe bii ñu jàpp di ko def sama xel di ko dund moom jëmul kër waaw nañu rafetal nekkin wi waxin wi ak jëfin wi tey raat tey raat suñu jëmm yi defaraat jikko yi waaw kii na de mën na ñàkk de yii de mën na ñàkk ngeen jéggal ma nag